bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu mbokk yëpp di leen jéggalu ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. am leen di fàttaliwaat naafila yi Sëriñ Sam Mbacké radiyallaahu anhu digle ngir ñu di ko def ci guddi weeru koor bi. tey nag ñoo ngi toll ci guddig ñaar fukkeel gi ak juróom benn guddi gi ak juróom benn Sëriñ Sam Mbacké radiyallaahu anhu nee na ku ci julli fukki rakaa bu nekk gannaaw fatiha alqaaria benn yoon qul huwallaahu ahad juróomi yoon baamtuwaat ko fukki rakaa lay doon kon juróomi salmal lay doon. rakaa bu nekk gannaaw fatiha alqaaria benn yoon qul huwallaahu ahad juróomi yoon. mun na boo noppee nga jéggalu yàlla loo man. mu ne itam des na la musal ci sawara te dana mel ni ku woor diirub jamono jëpp. waaye itam des na ko ci bindal tuyaaba ju toll ni limu biddiw yëpp ak xobi garab yëpp ak tuyaaba ju fees ci diggante asamaan ak suuf. te bu dekkee des na ko booleeg jibril ak mikaayil ak israfil ak azrail ñu ginga ko ba tàbbal ko aljanna. loolu moo nekkoon naafila yi Sëriñ Sam Mbacké radiyallaahu anhu digle tey ñu tolloon ci guddig ñaar fukkeel gi ak juróom benn. muy naan yàlla mu defal ñu ak jàppandal ba weer wi ñu woor ko ni mu ko bëggee te yooyu ci nekk yëpp mu defal ñu te fulal ñu jéggal ñëpp. assalaamu aleykum wa rahmatullaah.